mbokk yi borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg nit ku dëggu kuy wax na wax dëgg te yàlla rekk tax kuy wax tamit na wax te yàlla rekk tax booy wax xoolal sa diggante ak sa borom waaye booy wax fàttalikul mooy que ni sa bàmmeel booy wax fàttalikul bés penc ci yow rek wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda ñëpp benn benn la ñëw ci yàlla yàlla àtte leen tey ay coow bari na lool yoo xam dañ koy dégg subhanallah ay nit def ay bàkkaar tey Sénégal ñëpp sëgg ci di ci wax c'est bien waaye waruñoo jël par parloo wax ci lii bàyyi lee wax ci lu gën a tuuti bàyyi lu gën a rëy subhanallah tey gis nañ coow loo xamante ni ñu bari ñu ngi ciy wax mooy benn soxna soo xamante ni dem na Touba ki nga xam mooy Gabrielle Kane kenn ku jigéen koo xam ne féministe la ànduñu ak moom à 1000% te duñ mës a ànd ak moom kooku noonu dañ koy ñaanal sax yàlla nañu yàlla gindi te gindi ko mu dellu si gaaw avant de di ko fekk ci lii ndax programme boobu mu nekk juyoo nag jàngale alxuraan ak jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla alag na ay nit ndax programme boobu noonu mu yore kon ñun luñ koy wax mooy na dellu siwaat mooy soxna soosu tudd Gabrielle Kane lu ñuy ñaan mooy ñun yàlla nañu yàlla gindi moom it yàlla na ko yàlla gindi delloo si ko dañ ko naan dellul tuubal nga dellu ci yàlla jigéen nga waaye xamal ni l'islam dafa yëkkati jigéen xamal ni borom bi subhanahu wa taala du tooñ xamal ni programme boobu nga yor dafa juuyoo ak programme bi yóbbu nit aljanna xamal ni programme boobu nga yor ma ne Gabrielle Kane xamal ni programme la boo xamante ni juuyoo na ak lu yonent yi jàngale yonent yëpp alayhimu salaatu wasalaam juuyoo na ak yoon boo xamante ni day dem aljanna féminisme boobu dafa juuyoo ak l'islam dellu si yàlla na yàlla gindi ñu gindi la waaye mbokk yi tey coow lu bari ñëw na mooy dem na Touba mu ngoog yóbbu na fa xaalis nit ñaa ngi coow ay débat ay nit di ñu ci laaj ainsi de suite waaye saa yu ñu attaqué suñu waxee ci loolu ni dafa ñaaw waaye duñu yem ci lenn lu ñaaw muy benn bu ndaw waaye bàyyi lu ñaaw lu gën a rëy te duñ ci wax tey bàkkaaru bokkaale moom moo ko gën a rëy te tey mu ngi noo ay nit ñu yaakaar ñu ngi wax ñoo xamante ni ay nit yaakaar nañ leen ñu ngi wax ay bàkkaaru bokkaale guddeeg bëccëg naan diw moom mooy yàlla ay nit dem nañ ba ne sëñ Touba moom mooy yàlla moom amaana waxu ko bindu ko waaye ay nit ñu ngi nii tey di ko teg ko place yàlla ñenn ñi sax dem ba ne sax mooy yàlla mais li moom mooy bàkkaar bu gën a rëy ci bàkkaar yi ay nit dem nañ ba jël ko teg ko ci kaw borom bi subhanahu wa taala ay nit ñoo xam ne ay nit yaakaar nañ leen toog nañ bay wax naan bés penc bu ñu gisee yàlla di gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii gis ni sëñ Touba dañ fi naan ñuq yàlla yoon sax mais loolu moo gën a rëy ñu war cee débat mais kenn waxu ci kon bu ñuy wax yàlla dafa bëgg nit ki buy wax na wax dëgg su ko mënul mu daal di noppi dëgg dañ ko war a wax mooy lan mooy que ni bàkkaar bu gën a rëy ci bàkkaar yi boo xamante ni ku dee ak moom yàlla du la mës a jéggal safara nga jëm fa ngay sax ba faw loo mës a def ci lu baax ci jaamu yàlla ak nu mën a toll perte nga ko sa julli ak sa koor yi te bàkkaar boobu mooy bàkkaaru bokkaale ay nit ñu ngi wax bàkkaar bokkaale guddi ak bëccëg ay nit a nga koy jëfe ay nit a nga ciy woote ay nit a nga ciy def seen programme tey loolu ñu tëb ko dem ci leneen jàpp ne tahsabunahu hayyinan wa inda Allahi azim bàkkaaru bokkaale yaakaar keneen ku dul yàlla wóolu keneen ku dul yàlla ñaan keneen ku dul yàlla jàpp ni keneen moom mooy dimbali ku dul yàlla keneen moom mooy intervenir yawmal qiyaama ku dul yàlla jël place yàlla teg ci diw loolu mooy bàkkaar boo xam ne yonent yu ñëw yëpp yàlla da leen yónnee ndax ñu xeex bàkkaar bi muy bokkaale téere yi wàcc yëpp dañoo ñëw kutubu samawiya kulluha yëpp dañoo wàcc ngir xeex bàkkaaru bokkaale mission Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi njëkk moom mooy xeex bàkkaaru bokkaale tey nag ñu bari ñu ngi ci subhanallah jël ay nit teg leen place yàlla ñu waroon a wax ci li guddi ak bëccëg waaye jël ci leene kee lu mu def li ne mu nekk ay débat ba pare nag bàyyi lii ni nañu ragal yàlla yàlla dafa ne ca suratu tawba yàlla bon santa mu ne yéen ñi gëm borom santaala ragal leen yàlla mais ngeen ànd ak ñii dëggu yaa ayyuha alladina amanu ittaqullah wa kunu maa sadiqin borom santaala wax ca surat almaida ca dernière page ba ca suuf mu ne bés penc yawma yanfa'u sadiqina sidquhum mooy bés boo xam ne ñi nga xam ne ñoo dëgg woon bés boobu mooy seen bés ndax yàlla da leen di yërëm dugal leen aljanna kon mbokk yi ma ne li ñu war a wax dafa bari lool bàkkaar yi nag boo ko dajalee bi ci gën a rëy moom mooy bokkaale mooy nga bokk jël li yàlla moom jox ko keneen wala jël borom santaala jël keneen teg ko place am moom borom bi subhanahu wa taala ci lan mooy que ni ci rububiya mooy lépp loo xam ne mu ngi koy dogal moom borom subhanahu wa taala ci lan mooy ci uluhiya mooy ci lépp loo xam ne ñun ñu ngi koy def ngir jege borom bi subhanahu wa taala waaye nga def ko ngir keneen ci lan mooy ci asma wa sifaat mooy ci turi yàlla yi ak melokaana ni jël yooyu jox ko keneen bàyyi borom bi subhanahu wa taala
ay nit ñu ngi ci te ku dee ci loolu bàkkaar boobu noonu da ngay gis ci ay plateau ay nit di wax ci bàkkaar bu ndaw gis bàkkaar bu mag bi muy bokkaale nit ñi di sujootal keneen ko du yàlla nit ñi di jaamu keneen ko du yàlla ñu noppi duñ wax ci loolu waaye sëgg ci leen rek ci lépp lañ war a wax waaye rawatina nag bàkkaar bi lañ war a gën a wax ndax nit ñi bañ a dee ci lii ndax ku dee ci lii yow mbugal moo lay xaar sa bàmmeel ku dee ci lii yowmal qiyaama yow perte nga kon li ma wax naa mooy yàlla nañu yàlla gindi ñun ñëpp won ñu yoonu tawxid woon yoonu alquran ak sunna yàlla won ñu yoonu aljanna naam yàlla na yàlla delluwaat ñu ba ñu xam diine l'islam ba ñu bàyyi parparloo waaye ba ñu waxte yàlla rekk tax ñu sori mooy que ni naafeq mooy lan mooy que ni laa ilaha la wala ilaha ula ñu nekk ñoo xamante ni ñu diggu doomu lañ diggu doomu mooy yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu dëpp ak loolu ñu jël lu juyoog loolu ñu bàyyi ak ci ku mu mënta jóge nag kaa inan man kaan